asalaamaaleykum ñoo ngi remercier bu baax di tub bu baax di jégalu encore une fois si vidéo bi yeex gi mu yeex ak depuis bi ñu lancé suñu chaîne YouTube bi Africa Tech boobu ba tey ngeen di taaxeerlu ñu lancé woon ne dañuy def suñu première vidéo si comment utiliser application Signal mais rek nekkoon si recherche lu gën a carré pour que affaire bi tënk si xam-xam mais pas tête vide. oui Africa Tech nag di benn association bu extraordinaire bu pare ci wàllum technologique waaw qui ont bien étudié maanaam pare ci lépp daal incha allah di dem ak yéen ci n'importe quelle vidéo mais nag suñu première vidéo yi ñoo ko choisir di comment utiliser l'application Signal et quelques paramétrages mais d'autres vidéos yi ñu bëgg a def day basé aussi commentaires yi maanaam ci commentaire dañuy xoole vidéo yi ñuy def ci public bi ñoo koy demandé par commentaire ñu def ko. oui tey suñu première vidéo dañuy dem ak yéen ci comment utiliser l'application Signal. Pour utiliser l'application Signal, première chose à faire daw leen ngeen dem Play Store ngeen télécharger ko ñu dem Play Store. Premièrement man télécharger naa ko pare lu ma laaj ouvrir kon damay ouvrir ñu dem. oui premièrement numéro la ma laaj damay def sama numéro téléphone. fii moom code bi lay envoyé day ñëw automatiquement juru sax ngay lié même WhatsApp la mais day ñëw automatiquement quoi oui. oui fii dina laaj benn code dañu laaj dañu am benn code bu ñu laaj code NIP. oui voilà tijji na application bi dikk na mais nag amaguma benn conversation maanaam amaguma benn discussion waaw pour l'instant maanaam boo bëggee waxtaan ak nit si maanaam koo bëgg envoyer message pour nga def ko tamit ensuite lu yomb la da ngay bis big bi lu bëla li maanaam attention ça reste damay chercher contact yi maanaam de un man ma bës noo bi wala ma bës numéro téléphone bi oui ki am premier contact bi am Signal mi ngi nii exemple Cheikh Naba pour ma envoyer ko SMS c'est la même chose que WhatsApp dem na même boo bëggee envoyer vocal tamit fi rek ngay bës micro bi ngay bës mu dem oui tijji bango kon dañuy dem ci beneen étape bi maanaam muy naka nga koy sécuriser maanaam naka nga koy amee un peu de paramétrage quoi pour nga sécuriser ko tamit lu yomb la mais fii dafa am ñaari étape de sécurité bu la neexee nga bës profil bi dem ci bu la neexee tamit nga bës 3 points yi ci kaw ñu bës 3 points yi ci kaw ñu bës paramétrage première affaire dañuy dem ci confidentialité fa la ñuy dem oui première chose bi ci kaw verrouiller de l'écran maanaam su ma ko defee nii délai désactivé bi avant de verrouillage de l'écran bi day activé maanaam damay autoriser bi ma xool ndax man fii sama empreinte digitale ndax jàpp lii fii la ba xam maay choisir seconde minute heure lu ma ci bëgg a def mais dama leen conseillé ngeen def ko seconde premièrement tamit nga def ko une seconde maanaam benn seconde rek xam ne loo gaaw boo génnee boo ñëwaatee nag fay fekk code bi lu koy tëjji par verrouillage de l'empreinte digitale moo koy tëjji wala sa code PIN moo koy tëjji maanaam loolu tamit première sécurité à faire la waaw pour man dama koy def une seconde xam ne ku ma agent portable lu mu gaaw rek moom application bi am na code su ma génnee lu ma gaaw fekkee maak moom
vite fait dinaa bësaat l'empreinte digitale bi pour tëj ko nga ok. Deuxième chose à faire tamit man nga fexe ba kenn du mën a capturer say SMS loolu tamit pour nga def ko fii ngay bës sécurité de l'écran lii boo ko defee même booy def screen record bi taal lii nii ci application signal li ngay caméra yëpp day noir maanaam doo gis dara kon sécurité bi am na confirmation am na décortication am na solution maanaam boo ko defee même boo activé boo activé sécurité de l'écran bi pare di def vidéo sax vidéo bi ngay def yow day noir dara du ci feeñ maanaam day éviter yow vocal yi ngay wax kenn mu koy capturer di ko passer statut wala et tout ça du mën a nekk dëgg sax nag signal amul statut oui ñu génn foofu fii dafa am 2 étapes maanaam première étape utiliser données mobile, deuxième étape utiliser wifi maanaam yow yaa xool ndax say audio say son say document ndax connexion nga bëgg mu koy doxal wala ndax wifi nga bëgg mu koy doxal boo bëggee lu la envoyé ci audio boo génnee comme si man dama am benn laps 1000 mots yoo xam ne dama koy connexion en maanaam en cas bu ma génnee rek mais sama gàlle am na wifi su ma neexee activé yu bëree ba yoo xam ne wifi moo koy doxal ba sama connexion dama koy économiser mën na yàgg pour nga def ko da nga dem ci première étape bi maay xool ndax su ma envoyé photo dana ñëw son dana ñëw vidéo document su ma envoyé photo son dana ñëw parce que maa activé way mais vidéo ak document du ñëw mukk su ma ko envoyé 134 démarches du ñëw parce que activé wu ma ko man nag maa bëgg man su ma envoyé son ak vidéo samay données sama données am na capacité bi maanaam am na ay données yu bari quoi mais nag man nag gën a wàññi def ko son rek ku ma envoyé audio rek mu ñëw mais image vidéo document lépp wifi lay xaar deuxième étape ma ñëw ci wifi bi moom waaw mën naa ma ko activé yëpp su ma nekkee ci wifi moom yëpp ay wàcc su ma nekkee ci wifi yëpp ay wàcc oui voilà gis ngeen kon sécurité bangoog bind na leen compte bi def tamit un peu d'explication ci sécurité application signal bi ñu leen dox rendez-vous ci yeneen vidéo yu extraordinaire en basant sur les commentaires c'est Africa Tech.